waaleykum salaam. waaw maanaam daal man damaa gisul lu dul yàlla ak sëñ Tuubaa ak bàmmeel te nit ñi boo jëmee ci fànn googu ku dof lañ lay teg te man doon ab dof fi nit ñi te nite fi yàlla moo ma gënal nite fi nit ñi tey doon ab dof fa yàlla bu ko kenn dégg nag defe ni dama lay léebu wala dama lay xeeb man ku yàlla bind yaa ma gën te la li ma sama bopp nenn seetuma juddu xooluma fi ma bokk ndax agul alaaxira weer wii teeru nag rakk ji gàmmu wii dama jaale ji woon dana doy soxla nit ñi deewuñu woon ci weer wee ñu génne ci weer wi lañuy door a dee xawma danaa ci bokk xawma dama ci bokk waaye ku ko man na nga seet ni nga toll sag njaboot kenn ku ci ne nga génneel ko 20 dërëm ak juróom-ñett ndax balaa bu mel ni bii dikk bu masaan di dikk ci nit ñi sëñ Tuubaa da koy laaj nit ñi def ko njotug róo ku ko ci man nag ba def ko bu la neexee seet ko la reer ak ragal yàlla am ca la nga xam nga jox ko wala yilimaani juma wala kuy jàngale alxuraan waaye ñu ko xaar tuuti waaye at mi muy métti lay doon mu métti lii nag ku ko ci def yàlla mën na laa dimbali ak yeneen ak sëñ Tuubaa ba nga mucc sa njaboot mucc man nag dama jaayante ak sëñ Tuubaa lu may am te duma ko bokk ak jullit yi yàlla bu ma ko yàlla jox wonuma kenn it ni dama amu xam-xam wonuma kenn it ni dama amu mayu yàlla waaye lii de ku ko def yàlla mën na laa dimbali ak sëriñ Tuubaa ba nga fekke waat ko naka ni déwén wasalaam te nag bu kenn joxe sama tur it nañ ko waxe noonu ku ma xam-xam ni man ak ku ko xamul it buñ ko leeral ni kenn ko wax taalu jub sëñ Tuubaa ko def rek ngay wax jërëjëf baax na jërëjëf